أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا محمد الأمين يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات sun borom subhanahu wa ta'ala dañuy jangal ci aya joju neñu mo waral ci ñun koor ni mu ko warale won ci ñi jitu won tegal ñu ci itam kaddu yo xamne yu dal xel la muy ayaman mahdudat mu melne koor mettiwul ndax lu gatt la ay fan yu gatt la sun borom mo ñu ko wax sen bi di TV fas ci yene and ak yeen ci wéru koor gi yépp di len jox nafilé yi ak ngëne di nga xamne mo ci nek mu melne tay ji ci àllarba ji bo woré ba ngon mom tay ci àllarba ji ngay am ñaari fan ci koor gi waye bo woré ba ngon mom moy boy nafilé moy don kon ñettelu guddi ñettel gi juróom benn rakka lañ ci nafila muy ñetti selman da ngay julli ñaari rakka selman julli wat ñaari rakka selman julli wat ñaari rakka selman muy juróom benn rakka bu ci nekk itam bo jangé fatiha benn yoon da ngay jangi ina anzalna fi lailatul qadri ba mu jeex ñenti yoon jang qul ya ayyuhal kafiruna ba mu jeex ñenti yoon julli gi nak mu melne gu am solo la ndax ku ko def inshallah taala sunu borom dina la defal tiyaba jo xamne mel nga ne ku gorel junni jam ku nek xamna ne gorel benn jam rek li ci nek ci aw yu ken xamul nu tollu waye sunu borom dina la bindal tiyaba ku gorel junni jam sunu borom dina la bindal tiyaba itam tiyaba jo xamne mel nga ne ku jox ndogu junni ñu woron te ku nek xamna ne jox ndogu benn tandarma rek lañ ne ku ko jox nit loolu li ci nek ken xamul nu tollu waxantuma la nga dajale lu tollo junni nit jox leen ñu ndogu ñoom ñepp ba suur mel na ne itam waddu nga junni nit ñu rafle fekk junni nit yo xamne amuñu lenn lu ñu sol nga jox leen ay yére yu mat sëkk ñu sol mel nga ne itam ku fekk junni nit ñu xiif nga leel leen manam nga jox leen ñu lekk ba suur dina bindal tiyaba jo xamne ju toll ne limu ñanaaw yi ci aduna yépp manam limu lepp luy naaw mo xam pitax la mo xam xati la mo xam baaxoñ la mo xam tan la mo xam cieli la mo xam ramatu la mo xam lepp luy naaw lu mëna doon rek ak seenu lim yi nek ci aduna yépp suñu borom dina la bindal lu toll non ci aw yiw kon lolu lu am solo la te suñu borom dana la defal li ñuy defal jaami yalla yi gëna baax manam suñu borom dina la boole ci jaami yalla yi nga xamne ñoo gëna baax te suñu borom dina la considérer comme ku dé ci xaré manam nafile gi ko def suñu borom da lay considérer comme ku dé ci xaré te dé su ko fitnal ci bàmmeelam manam julli gi ko def itam suñu borom du la fitnal ci sa bàmmeel te kenn du la mbugal itam ci sa bàmmeel te kenn du la mbugal tamit ci bis penc ba kon mu melne nafile gi li ci nekk lu am solo la te bariwul juroom benn rakka rek la kon mbokk yi nañu fexé ba def ko ndax ku nekk dégg na li ci nekk lépp ci aw yiw yal na yàlla nangu julli yi yal na yàlla nangu koor yi yal na yàlla nangu naafile yi wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh